mbokki julli di mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi ñëw nag di leen jox loo xamante ne nii danga koy tàmbali bu ñu nee weeru gàmm bi feeñ na ba weer wi jeex. képp ku yàlla dogal nga def ko sa alal sa bayre sa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day gën a yokk te dara dootu ko wàññi. loolu nag ni muy demee mooy allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi ngay def bu ñu nee gàmmu weeru gàmm wi feeñ na nga tàmbali ko di ko def bis bu jot 2222 ñaari junni ak ñaar téeméer ak ñaar fukk ak ñaar képp ku ko def daal yooyu ma wax noonu incha allahu rabbi dana daje ci yow. bu ñu nee gàmmu gi feeñ na nga tàmbali ko ba weeru gàmmu gi jeex képp ku ko def maa ngi ñaan nga ñaanal ma yàlla sunu borom njéggaluk sunu borom ak tawféexam ak yërmandeem dal ci sama kaw dal ci mboolem jullit yi di ñaan nag képp ku ko partagé yàlla na la sunu borom taxawu ba nga gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.